ndeysaan mënut a ñàkk gars yi ñu ngi fii jàmm gën laa ilaaha illallah xoolal Siteu Khalil xoolal Khalil Siteu Khalil toog dellu ginnaaw waay yaa mën dem fuuf yaa mën dem fuuf yaa mën dem fuuf cey yàlla men bi xool ko léppam aar la yàq sex na ndox duusu ko ci béjjën bi yaa mën dem fuuf ndeysaan gis na ñëpp Siteu daa bëgg a répété te daa bëgg a baax Siteu daa bëgg ñëpp dégg ko Siteu daa bëgg a répété daa bëgg a baax boy xoolal ci métti ni boy kaay ni boy métti ni parce que ginnaaw ne boy kan la boo taxaw du baax mu ne la dama bëgg a toog non grave fii moom mënoo fi toog sincèrement ma ñu bii dégg caméra dégg waay borom dëkk bi yëngooti na ana waa Parcelles xanaa da ngeen di bëre wala waa Parcelles da ngeen di bëre wala waay yal bi waay waa Parcelles dañuy bëre wala. est-ce que Moussa Yacine dina tëgg. barki sëñ Tuubaa du tëgg dërëm.
Moussa Yacine du tëgg dara xanaa gisoo sekki jërë nañuy lamb de barki maam Serap Fall la ñuy lamb naawul fuuf Siteu samp na béjjën ba sotti waat nañu ci ndox ay ñii ñu ngi ci biir làmb ji ma ngay sampal boppam béjjën bi moom Siteu mu ngi koy sampal boppam moom Siteu tarkindaa bi yalmin bi borom dëkk bi déggal ji li sekk lay la laaw daa dégg kii daa dégg laa la wax. daa xeere yow. daa xeere biir bar ñu waay wa yaay.
commentaire yi wool leen ma képp ku dëkk Parcelles ngeen laaj leen est-ce que dañuy bëre garaam laajal leen ma képp ku dëkk Parcelles ba xam day bëre bu dee dañuy bëre ngeen def ko ci commentaire yi ma xool Siteu mi pare na de bañ pare du léegi de barki Maam Seera Fall pare nañ bu yàgg la ilaha illallah xool ko doomu ndey Balla Seck doomu yaay Balla Seck la oh doomu yaay Balla Seck
doomu yaay Balla Seck